yoo mu leen lu xew ñu ne ko sa soppe ba ca Màkka Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ko am na benn jinne bu koy liggéey ba léegi mu dee mu daal di teg ay bagaasam moom jinne boobu ni fër ñëw Màkka bi mu ñëwee yër yonent bi xool ko gis ko mu tëdd di feebar mu génnaat dem topp di wër jinne bi ko liggéey ba xam fa mu nekk mu fekk ci benn xur ci diggante ñaari montagne mi ngi ko fekk mi ngi toog am lu muy def moom jinne boobu ñëw yoot ko ba jot ko ba cor bopp bi dindi ko mu sir bopp bi dali fële mu teqali ko yàq liggéey ba mu doon def soo ko dellu siwaat ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam fekk ko ci biir néeg bi mu tëdd mu ne ko mu nuyu ko mu fay ko yonent bi xamu ko ni ko naka yaram bi mu ne ko maa ngi am tawféex mu ne ko benn jinne moo la doon liggéey bu tudd musfir waaye rey naa ko yàq naa liggéey ba jeex na di nga wér ni ko soo gisoon bopp ba da ngay jommi ndax ñaawaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni ko waaw yow yaay kan mu ne ko man maay Muhayyar ibnu Xubxar wallahi yonent bi ni ko bis ni ki tey tudde naa la Abdullahi ibnu Xubxar maa ngi doon wax naan laan histoire yonent bi moom su ma ko ñemee woon a tëb sax dama koy tëb ndax Sénégal defe naa ni toog fi di nettali histoire Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jéem a baamtu la rek waaye ka ko mën a nettali wax naa ko ci commencement ba que ku ànd ak moom ku dëkk ak moom guddeeg bëccëg la yonent bi déey mooy kan mu wax ko mu nettali ko muy Seydi Hadji Malick Cheikh Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu. donc voilà kon nit mënu ci cee waxati leneen lu ñuy jàngaat wala lu ñu xamagul woon wala lu leeragul woon waaye nag du tere rek ñu barkeelu ci jaar ci kaw ci forme rek dañu xam ne noonu rek la bu ko defee nag am na yeneen i histoire yu ñëw yoo xam ne je pense que mooy ëpp njariñ ak jàngataat encore ci ñun jullit yi nga xamante ni si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sallallahu alayhi wa sallam Hajj Malick nekk na ci màkk ci situation yi commencé jafe mbir yi teeg l'islam di soog a judd mu ñëw bëgg a combattre benn culte bu fi nekk ndax booba màkk li ñu jàpp mooy mbir mi dafa dellu ci ñi yor nguur ñi am doole ak bokk ay tribu mbokk gu nekk famille bu nekk jàppaleen seen biir doole lante miskin yi néew doole ñu humilier leen suufeel leen kenn du leen yërëm ci dara kenn ku nekk protéger sa tribu protéger sa bopp mu des ay milliers de personnes yoo xam ni amuñu alal amuñu doole kenn joxu leen benn cër dañ leen di écraser nam leen soobee jël ay xërëm def ko muy yàlla nit ñi ñëw di acc ñu ciy gañe xaalis am ñoo xam ñooy dund ci alal ji ba faw yor ko ñi si des féete woo toroxtaange ba faw rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ñëw nag briser loolu tey indi beneen culte bu bees mooy yamale tey jii ñëpp a yam ca yàlla ñëpp a yam ci àddina gor su nekk am nga droit doon gor nit ku nekk la nga moom yaa ko moom ku ameel nit na nga ko fay kenn sañul teg nit dara lu ko neexul et cetera et cetera mu nekk benn phénomène boo xam ne benn événement boo xam ne magi màkk yi kilifay màkk yi mënuñu ko accepter mënuñu ko dégg kii dafa bëgg tey ñun ak suñu jaam yi ñoo yem la wax nee na ñun ak suñu jaam yi ñoo yem mais loolu kii li muy wax nii waxe lan la ñu ne ko Rasulullah li ngay wax mënuñu ko dégg ñun ak suñu jaam yi nga xam maa ko jënd ñoo yem mun leen yéen a yem képp ci yàlla yéen a yem donc loolu mooy épicentre problème bi ci noonu la demee ba moom Rasulullah mu nekk sous pression mu def benn génn bu njëkk boo xam ne bu la neexee nga ni mini gàddaay la mooy bi mu demee Taïf am na ñu wax ne bi mu demee Taïf sax fa la tasanteeg waa Yatrib fa la tasanteeg ay Médinois yu ko too xam ne ci ñu ko gëm ba éviter ko ñu ko dikkal Madinatul Munawwara mu Yatrib Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sonn na mu ne xëy na su ma demee Taïf ci sama néegu ndey ñoom danañ ma accueillir jàppale ma c'est normal mu xalaat loolu mu dox jëm Taïf ba mu demee ba àgg ci dëkk ba ma ngi fa agsi boori njolloor boori 13h la agsi moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ànd ak ka mu àndal du ma ne Abu Bakrin Sadiq la du ma ne keneen la ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne kii la wala kële. Zayd ibn Haris yeneen maam Cheikhul Hadji Malick nee na Zayd ibn Haris la. Zaydun wax nga ngoog. bi mu dikkee fekk mag ñi ca pénc ma mu dikk nuyoo moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu fay ko mu jàmm santeeg ñoom ñu ne ko ah doom yow yaay kan mu ne man maay astafurlah ñu ne ko doom yow foo jógee mu ne Màkkatul Mukarrama ñu ne ko ah ñooñ de suñuy mbokk lañu ñu ko kuy say wayjur mu ne Abdallah
ñu ne ko Abdallah kay kooku xam nañ ko bu baax sunu doom la sunuy cousin lañ koy sa yaay mu ne Amina ñu ko yow day doom sunu doom nga di yow kay sunu jarbaat nga yow kay sunu lépp nga yow yaay kan mu ne maay Muhammadu Rasulullahi ñu ne ko nga ne lat mu ne man maay Muhammadu Rasulullahi ga la ci warul woon a teg ci waxin rek su ne woon maay Muhammad ibnu Abdallah coow du am ibnu Abdallah rek coow du am Allahu akbar léegi nag gars yi nag Rasulullahi googu la ñu mënut a dégg ñu ne xale yi ay ci dal leen ci kawam ci li muy wax mooy waxe lan ñu topp ko génnal dëkk bi muy dox ñu topp ko xaj yi xeer yi naaw ci kawam ndeysaan ki mu àndal muy Zeydine boobu mi ngi daw di ko wër di ko jéem a protéger ci xeer yi parce que buggul xeer yi dal ci kawam Allahu akbar ndax ñeewante ak yërmande bi mu am ci kii dox parce que xam na ni kii li nekk ci moom ci yërmande ci ñii di ko sànni xeer nekkul ci seen i baay ñoom ci seen i doom déedéet est-ce que dégg nga ma bu baax waaw moom li nekk ci moom ci yërmande ci yéen xale yii di ko sànni xeer ñeewante bi mu am ci moom yéen seen i baay bu ñu jël milliards de fois yërmande bi ngeen am ci seen doom yooyu amuloon ko jegewu leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñii ñoom yi ngi koy lor waaye moom mi ngi am ci ñoom ñeewante nee na ñi muy doxee noonu ci la demee ba wenn xeer benn xale bu saay-saay rek visé yel bi comme am na kuy def nii benn lu mel ni yëre di daw di ko wër xeer yi di dal ci kawam mu ne kon naa visé ci yel yi visé ci tànk yi rek sànni benn xeer dal ko ci tànk bi mu dagg deret ji wàcc am ñuy wax ni yàlla dani ko bu deret ji laale sa suuf sa deret jooju bu laalee suuf ma dajale ñaari tund yi dëkk bi ma écrase ñëpp Allahu akbar moom rasulullah mu daal di gaawantu jël kaalaam lëmës ko ca tànk ba pour doon deret ji sotteeku ni yàlla jéggal leen rek mu ne ko bu la neexee ma dajale ñaari tund yi dëkk bi tàppee ko mu disparaître totalement mu ni ko bu yërëm leen bàyyi leen ndax mën naa am ñoom dañoo xamul rek waaye seeni doom li qawmin fa innahum laa ya'lamuun ndax ñoom laa yaxlamuun dañoo xamul waaye seeni doom ak seeni sët ñoom danañ mën naa am ñu xam ñu gëm ëllëg rasulullah continué ci noonu ci lay dox ba sonn mu tëdd ci àll bi di nelaw ci wetu benn tool Seydi Hadji Malick indi na ko nag ci xilaas ka moom tool baag ñaari jaam yi seen tur ak man daal Maodo jaaxal na ma kenn du moom Cheikh Seydi Hadji Malick kenn du moom ni mu maîtriser yonent bi wallaahi loolu daal da dul gis fenn waaye da caa wax ca biir loo xam ni yonent bi sax mënu koo xam ci waxin ci waxin pour yenn nit yi nga xam ne ñoom ci waxin waaw yonent bi sax mënu ko xam ndax booba mi ngi nelaw bi ñëwee ba ci wetu tool boobu dañoo tëdd sonn noppalu xiif jàpp leen ak mar ak coono ñu tëdd ñoom ñaar di nelaw borom tool ba xëy ñëw romb leen fa ñaari jaamam yooyu dikk ca tool ba commencé seen ko mu tëdd mu xalaat ni ñee de dañoo sonn xam naa dañoo xiif mu ni ko jëlal tàndarma nga dem may leen ko waaye fi ñu tëdd noonu di nelaw am na géttu xar bu leen romb xar yi bi ñu ñëwee ñoom ñëpp xar bu ci nekk dikk na fóon rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daal di jàll xar mu dikk fóon ko jàll xar mu dikk fóon ko jàll moom mi ngi nelaw léegi Seydi Hadji Malick loolu kenn fekkiwu ko xar yi kese ñoo fa nekk dëgg la te moom xam na ko Allahu akbar yonent bi dafa yeewu fekk na loolu am na ba dem ñaar ñi mu yebal ki ñuy jàmba ut tàndarma ak meew ñëw fekk leen fi ñu toog mu jox leen ko ñu jël ko lekk ca quelque doomi tàndarma naan ca meew moom lañ nàndaloo ñaanal leen daal di yeewee ku ñibbi rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu jógee foofu nee nañ foofu xam nga fa la taxawee di julli jinne yi di ko wër ko Allahu akbar fa la taxawee di julli jinne yi di ko wër ko di ko déglu te moom yëgul ni jinne yi ñu ngi ko wër di ko déglu moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam il a fallu ko yàlla wax ko ci surtout jeune xamal ko ni ko bi nga taxawee di jàng ay jinne ngi taxaw di la déglu déglu message bi déglu alquran ji yi ngi bux buxloo ñoom jinne yi naan def leen ndànk bu kenn def bruit ne leen teg sarafna ilayka nafaran min al jinn yastami'una al qur'an yastami'una al qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim wallahi ñi ngi naan ansitu taxaw leen parce que jinne yi ñi ngi raj loo di buuxante pour déglu alquran yu neex ñi muy jàng Allahu akbar ñu naan ñoom seen biir ñi naan taxaw leen bu kenn def bruit maanaam
ñuy raj-rajloo waaye rasulullah yëgu ko sallallahu alayhi bi ñu dégloo ñoom ñëpp ni tekk déglu ko ba mu jeexal ñoom dañ ñi far tasaaroo kenn ku nekk dem ci say bokk ñi leen kaay leen dégg nañu alxuraan yoo xam ni mooy mag alxuraan yi mag ñi daan wax dégg nañu alxuraan yoo xam ni mooy li tukkee ci yàlla ñun dey gëm nañu ko waaye na ngeen gëm alxuraan ji nangam qaalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di wallahi musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim wallahi ya qawmana ajibu daa'iya allah wallahi wuyu ji leen woote bi yàlla bi noonu ci noonu la ay milliers jinne dugg ci lislaam gëm rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi xamagul ci ñu bare xamagul ci jinne yu ñu bare bare na jinne yu ko daan gëm tudd leen xam ndax biñ ko liggéeyee xam nga yonent bi liggéeyoon nañ ko sallallahu alayhi wa sallam effectivement Labid bun Laxsam la ñu wax ni mooy yëhoot bi ko def benn vaudou Labid waaw daf ko vaudou vaudou mooy da ngay jël benn da ngay defar benn statue sondeel lay doon léegi nga fexe ba am karaw nit ka ngay liggéey nga samp ko ci bopp statue sondeel bi mu sax ci nga def nag say xërëm taal ay taal yor say puso di ko jam ci statue bi moom muy souffrir dafa mu nekk ci kër allahu akbar noonu la ko Labid bu def Labid ibnu Asam waaw léegi bi mu ñëwee moom Labid daal di defar statue bi teg ko daal ni nag waa ji damaa bëgg ñu am kawaram ñu fexe ba indil ko kawaru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ndax ci peñe bi mu daan peñe wu nee nañ ci lañu amee karaw yi jël bi ñu dikkee mu defar ko waaye bu ràbbee karaw yi da koy ràbb soo ko cee samp bu ràbbee karaw gi takk ko ëf wax la muy wax ni ko ci tëf xëpp ci takk mu daal di feccar ñett tekkee ko waat waaw bu ëffee takk wax la muy wax ni tëf takk mu daal di waat feccar ñu tekkee ko waat mu ni waaw yéen seen waa ji doy na waar de kii de am na lu mu àndal de waaw moom ban waxtu lay sangu ñu ni ko moom de bu jógee fajar dafay sangu mu ni ko nag moment bi muy sangu laa bëgg moment bi mu sangu mu bàyyi ba nga xam ne Rasulullah mi ngi sangu xëppoo ndox karaw gi tooy rek mu daal di wax la muy wax ni tëf rek takk